bu la dimbalee nga am sox am tuutànk te xamoo kañ la ak fan la nan la naka la da ngay teel a préparé sa bopp teel a préparé sa bopp tey jii mos a ne ñëpp fii ngeen ñëw si loolu bu ñu defee temps bu ngeen amee sàkket def ci bu ngeen amee sàkket def ci bu ngeen amee temps bu ngeen sabab jël seen i soxna ak seen i doom dugal fi di dem di ñëw di leen fi fekk si noonu ne di leen defal ay xéwal ngeen di dund ak ñoom dund bi nga xamante ne moom ngeen bëgg lu sama borom dogal ñu sant ko. barki borom dogal man loolu la ñu waaye nag bëgg de fuñ toll nii ñu ngi fi nekkee sax fuñ toll nii ñu dañoo nekk bi tey waaye suñu xel yëpp fii la nekk. moo xam loolu buñ sañoon ku nekk da nga ñëw dëkk toog. xam naa boo xoolee mbokk taal bi fi mu ne nii ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax xale yi dañu. kenn koo gis ku ne ma ngay daw di wuti saako ciment. ñëw biir tabax jël defar ba mu rafet. ndax ma ngay xalaat ni rek nit war naa jógee ci àll ba ñëw dugg ci daara ji rek war naa gis daara ji mel na maa ngi leen bàyyi ñoom ñëpp ñoom kenn ku ci nekk lu mu am ñoom ñëpp lu ñu for ci àll dañ ko jëlee benn saako ciment daw ñëw móol daal di teg xam nga loolu dara dàq xam nga nit li gën a neex ci àdduna mooy nga xool xam ni lii yàlla ko sama borom dimbale nga mën ko def loolu dara dàq kon gars yi yaa leen inspiré nag de. yow ci yow la ci inspiré de yow sëñ bi kay gars yi lu bëri yaa leen ko inspiré moom wax dëgg yàlla yi ñuy def yëpp sa inspiration. ay nit bu ñu bokkee lu ñu gëm bokk jëm bu ñuy demee waaw bu mën ci taxaw ci seen kanam du leen mën a jaaxal du dëgg tubaab bi li muy wet wet mbooloo mooy doon union fait la force bu ñu réunir woo te taxawee ni ñu war a taxaw kenn mënuñu waaye pour ñu néewal ñu doole day yomb ci bu ko nekk demee boppam ñaar ma ñu wax yenn mbokk taal bi dama ne li ñuy tuddee wërsëg muy xewali àdduna nit mën na ci am lu ñu gàñ mu sax waaye nit mën na ci am lu ñuy gàñ xëy suba ñàkkaat lépp te doo xam ne ko wax nit mën naa toog it ñu di ko koy yaakaar te fekk na yoru ca dara te yooyu la ko yii rek koy wax am ca lu ñuy gàñ te du arrêté du dakk mukk la ca jaam yi yàlla yi moom sama borom jox la ko muy seen wàll ñu moom nga di leen ko def ak xol bu sedd bi nga di leen ko jox ni nga leen ko war a jox nga am ko ba ñu yaakaar ne doo ko ñàkk nga xëy suba ñàkk lépp kenn ku nekk jàpp ne lu ne la te fekk na lépp yow dong mooy jaami sama borom yi lam leen ca jox nga moom ko war leen ko jox nga xëñaan leen ko bu ñëwee nga di leen tëju di leen daw di leen toroxal di leen bunduxatal di tëj seen buntu kër naan di leen di am ak ñoom doxalin boo xamante ni dara rafetlu nga xëy suba suñu borom kenn ku nekk wërsëgam bi mu jàllale woon ci solo mu jël ko delloo ko bàyyi laa sa bopp nga xam ne mën na la sa bopp sax wuti am ñëpp ngi wut waaye suñu borom joxandoo wut ñëpp bu doon ko wuti rek am déedéet yow mii wuti ña la yàlla booleel ngay fréquenté ak ñoom di ànd ak ñoom di waxtaan ak ñoom suñu borom daal téye seen wërsëg jël ko jox la saa boo demee la dox mu sotti nga yaakaar ne da nga leen ëpp xam-xam da nga leen ëpp pex da nga leen ëpp connaissance da nga leen ëpp nangam déedéet sama borom a dogal bu ko neexoon bu ko soxla mu yées nga yées ñëpp waaw loolee nag da ngay dem ba mu yàgg nga commencé gis sa bopp naan waay ñii daal man maa ngi wuti saa su ne bu ma wutee ma ñëwee jox leen ñoom ñu toog fii rek te bu ma waxee ñu weddi ma dañ ma bëgg def ma dañu nangam daal di commencé gis sa bopp nga tey suba suñu borom daal di rocc ci seen wërsëg delloo leen ko la bàyyi laa sa bopp ñaan dañ koo liggéey cata ko jàpp nangam dara dal kenn laalulu kenn yaa liggéey sa bopp yaa cata sa bopp yaa rey sa bopp li la sama borom doon def la boo ko defal coono yooyu du la dal kon bu ko defee loolu daal naa nga bëgg ngeen bàyyi ko xel te ñun bokk taalib yëpp ñu bàyyi ko xel ñu doole góorgóorlu